أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloog fii ci seen chaîne YouTube bii di Al Mounir TV ñu ngi leen di Leral Plus TV ñu ngi leen di nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey nañu fas yéene indi benn waxtaan bu am solo muy jàmmi xol, maanaam nit ki nan lay fexe ba toujours mu am jàmm ci biiram, xam ne du naqarlu dara, du nekk di xalaat yoo xam ne dafa négatif, yoo xam ne daf koy tàddal di yàq dundam. ndax nit ki boo bëggee avancer ci sa dund dangaa war a dund aljanna fii d'abord. aljanna buñ dee lañ fay dugg, mais fii lañ koy njëkk a dundee. fii ngay xamee kan mooy nitu aljanna. waaye ki nga xam ne toujours mi ngi ci ay naqar, toujours mi ngi xalaat lu négatif, kooku dana jafe lool pour mu am temps bu mu toog ngir xalaat lan moo koy jëmale kanam ak lan moo koy avancer. ndax yàlla daf ñoo indi fii, indiwuñu fi pour ñu texee di, pour ñu maanaam nekk ci ay naqar, nekk ci ay métitlu wala yu mel noonu. dëgg la nag naqar ak dundu doomu aadama ñoo ànd, waaye tamit doomu aadama mooy fexe ni mu ko modéré, parce que yàlla jox na ko benn liberté boo xam ne ci wàllu xalaat nga xam ne mën naa contrôler ay xalaatam ba nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi koy xalaat wala mi ngi koy def mu nekk loo xam ne ci contrôle am lay nekk. doomu aadama yàlla bindee na ko noo xam ne bu ko neexee maanaam mboolem lu nekk ci kawnu bi, ci monde bi mi ngi ci suufu contrôle am moom doomu aadama. loolu nag li ci njëkk kon mooy contrôler yow sa biir, say xalaat, say jëf. waaw parce que sa dundu àdduna dafa war a neex, waroo nangu dara naxal ko wala lenn wala kenn, incha allah. ci loolu nag lañ fas yéene waxtaane incha allah, nga xam ne dana la ci indil juróom-ñeenti mbir yoo xam ne boo ko saxooyee bàyyi ko xel sa dund dana neex incha allah. parce que dara du la stressé, yenn yu ndaw yi nekkul lu jóg rek yóbbaale la, lu jóg rek fëkk la. bi ci njëkk mooy bàyyi di xalaat ay naqar yu paase, ay métit yoo xam ne dafa paase nga dundoon ko, ay fàttaliku yoo xam ne yu metti la. nee na loolu da nga war a régler sa xalaat ba nga xam ne doo ko xalaat. da nga war a nekk koo xam ne yow sa présent ngay dund. passé li wéy na ma mada faata, li passé na. niki noonu tamit nga fexe ba dund boo xam ne occasion yi présenté wu ci sa kanam danga ci mën a profité ngir avancer, te loolu tamit nga bàyyi xalaat li passé moo la koy may. niki noonu tamit ci ngay mën a tabaxee sa avenir boo xam ne bu baax la. moo tax ñu ci loolu point bu njëkk bi ñu indi ay yoon yoo xam ne boo fa awee maanaam dana la dimbale ci dootoo xalaat maanaam passé boo xam ne bu metti la. ne bi ci njëkk mooy nga xam lan mooy problème bi, lan moo tax maanaam ngay xalaat passé boobu, ak lan la def ci sa dund, maanaam lan la yàqal ak lan la teg ci sa dund ba tax mënoo koo fàtte. loolu boo ko xamee rek da nga mën a avancer. ndax problème boo ko xamee rek, boo xamee lan mooy problème bi, wut solution da lay yomb. mais fii ak xamoo lan mooy problème bi, solution du yomb. il faut kon nga xam lan mooy problème bi carrément, nga déterminer ko, nga soog cee war a mën a wut ay solution. ñaareel bi mooy nga fexe ba sa xalaat nga di ko contrôler. wax nañ ko ci commencement bi, yàlla dafa bind doomu aadama, sa xalaat yow loo bëgg a xalaat rek da nga ko xalaat, waaye loo bëggul a xalaat mën nga koo bañ a xalaat. waaw kon sa xel bu demee ci passé boo xam ne dafa metti, mun nga fexe ba pousse ko daal di xalaat loo xam ne lu positif la. boo demee ba tàmm ko nag maanaam da nga dem ba lu positif rek ngay xalaat. ñetteel bi mooy bés bu nekk nga ne danaa toog nangam ci ay minutes ngir xalaat maanaam passé boobu. bu fekkee sonal na la ba sonal la mënoo koo dindi ci sa xel, na nga ko wutal heure chaque jour, nga xam ne nga ne heure tel ba heure tel, par exemple 25 minutes yoo xam ne danaa ko toog xalaat ko ci maanaam sama passé ak yi ma daloon ak yu mel noonu. bu loolu passé nag dootuma ci xalaatati. kon boo continuer noonu da nga dem sax ba dootul nekkati sa xel. nee na ñeenteelu jéego bi lay permettre nga fàtte loo xam ne lu metti la loo dundoon ci lu passé, mooy nga fexe ba maanaam xalaat yu positif yi ëpp doole. maanaam xalaat bi bu commencé ñëw rek nga wut beneen occupation, nga xalaat ci loo xam ne seq nga kook nit, ci loo xam ne maanaam lu lay jëmale kanam la, wala loo xam ne projet boo xam ne yaa ngi ci, maanaam nga occupé sa xel leneen loo xam ne dana ci nekk, walis nga continuer di xalaat loolu.
ñaareelu jéego bi mooy ci loo xam ne dana dimbale nit ngir mu am jàmmi xol nga xam ne stress yeeg yëpp dana ko sori mooy ngay def say jaamu yàlla comme ni mu waree say jaamu yàlla nga respecté ko loolu dana dalal xel dana tax itam nga nekk ci jaamu foo toll bu fekkee yaa ngi koy def na mu waree nag waaye bu fekkee da ngay jaamu yàlla malgré naa ko def rek naa julli gi rek te jógee fi wala naa def jaamu yàlla sàngam te jógee fi su boobaa kooku su boobaa doo ci am lu bari waaye nga def ko ngir teewlu def ko ngir cofeel ak bëgg def ndigalu yàlla su boobaa loolu bokk na ci lay dimbale nga am raaxa an nafsiya mooy jàmmi xol jàmmi xel. kon loolu mat na bàyyi xel alquran nee na allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah gaa yi nga xam ne dañoo gëm liy dalal seen xol mooy tudd yàlla fàttaliku ko tudd yàlla nag julli ci la bokk jàng alquran ci la bokk def yu baax yi ci la bokk saraxeeg yëpp jàng alquran tudd yàlla yëpp ci la bokk incha allah bokk na ci yi nga xam ne tamit maanaam dana neexal sa dund da nga nekk ci aljanna sax fekk deewagoo. ñetteel bi mooy li ngay def maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy def na nekk loo xam ne loo bëgg la loo xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp sa choix personnel la waaye bul def dara ngir forcer wala ngir def dara ngir tricher ngir nit na ma gis wala yooyu noonu la ngay def bàyyi ci xel sa boroom tabaraka wa taala te def ko na nga ko war a defee alquran nee na wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu na ngeen jëf te xam ne yàlla dana gis seen jëf moom ak ab yonentam na yàlla rek tax ngay def ak yonent bi na yàlla rek tax ngay def su boobaa lépp looy def da nga ko def na nga ko war a defee waaw na nga ko war a defee da nga ko defee te da nga ci am tamit ndam la ngay sàkku bu ne ne yàlla tax ngay def nag mbiru àdduna yi sax ci la bokk sa liggéey boo ko defee na nga ko war a defee fekk nag bëgg nga ko amoo ca tricherie nga def ko na nga ko war a defee su boobaa kooku da mën nga ci am tuyaabu kii liggéey ngir dundal njabootam ngir njabootam bañ a ñee kenn niki noonu tamit moom it mu am loo xam dana ko suturloo walis muy sonal doomu aadama yi ci laaj ak ci ñaan kooku su boobaa mi ngi ci jaamu yàlla bu ko ci yéenee rek da ko ciy am kon li ngay def na nga ko bëgg waaye bu fekkee da ngay def loo xam ne ngir kontaan loo nit ñi la nit ñi mënoo leen kontaan loo waaw lépp loo leen defal rek ñu ngay xaar leneen waaw kooku lu mat a bàyyi xel la kon il faut kon nga moytu waxu nit ñi ak seeni sabotage seeni critique loolu du la permettre nga avancer nga bañ cee def sa xel maanaam bàyyi ko ci ginnaaw te yow li ngay def nga bëgg ko te sentir ko loolu rek moo am solo waaw parce que nit ñi boo leen déglu doo leen fenn waaw ndax dañuy am ñoo xam ne dañuy critiquer rek pour critiquer am ñoo xam ne dañuy critiquer pour naxal sa dund wala boog pour soxlaal sa xel ngay xalaat loo xam ne mooy loolu doo mës a avancer kooku lu mat a bàyyi xel la kon loolu li la ciy dimbale mooy li ngay def nga bëgg ko concentration ba mu laaj nga di ko def maanaam temps ba mu laaj it nga jox ko lépp lu mu laaj nga jox ko ba mu ma sëkk loolu sax maanaam am na gëstu boo xam ne japonais yi def nañ ko ñu ne bokk na ci sabab yi nga xam ne day guddal fan la ngay def nga jox ko àq ba nga ko war a jox concentration ba ak temps ba yëpp bokk na ci li nga xam ne day guddal fanu doomu aadama ndax lan te lii firndeel na ko ndax dalay may lan jàmmi xol ndax xalaatu stress yeeg xalaat yu metti yu naqar yi kooku day gàttal fan kon kooku lu mat a bàyyi xel la. kon ñeenteelu point bi mooy nga moytu ñi nga xam ne ay nit yoo xam ne yu négatif lañ nit yu négatif nag bu ñu ko waxee mooy nit ñoo xam ne fu ñu toll ñoom boo waxee ñoom wala nga toog ak ñoom rek yow sa xol du neex maanaam waxuma sa xol du neex sax ci mais ñoom yañ lay wax seen kàddu yi ngay dégg ci ñoom wala soxla yañ lay diis seen ay nit koo xam ne foo toog ak moom ay naqar la lay wax diw def na ma lii diw def na ma lii wala nit koo xam ne fu mu toll boo toogee ak moom ay sabotage di la wan ne yow doo dara wala di la tuutil wala di la sewal kooku day bokk ci ñi nga xam ne dañoo négatif da nga leen a war a moytu di toog ak ñoom wala ngay séq ak ñoom sax dara bu dee nit koo xam ne ku la yàlla nattoo la nag nga xam ne mënoo koo sori kooku nag su boobaa la ciy dimbale rek mooy nga la woykat ba waxoon wa in ibtulita bi shaxsin la xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli waaw ca aljaddu bil jiddi mu ne bu fekkee da yàlla daf la nattoo nit koo xam ne maanaam ay jikkoom rafetul dafa sew xëy na pervers narcissique la as shaxsu narjisi la nit koo xam ne dafa am feebaru personnalité moo xam ne moom ci li muy yëgee bànneex wala li muy yëgee boppam li yëkkati darajaam foog na ne mooy mu suufeel doomu aadama yi
mu suufeel doomu aadama yi di la wàññi fu mu wax ak yow wàññi la moom loolu mooy yëkkati darajaam. nee na ku mel noonu bu ko yàlla nattoo boo ko déggee mu wax na mel ni déggoo dara, na mel ni tamit moom waxul dara, maanaam fàtteel existence am, fàtteel ay waxam. waaw demal boo demee ba miin ko da nga xam kon naka ngay def ak moom. bul bàyyi xel ay waxam, fi mu waxee na nga ko fàttee foofu. ñooñu bokk nañ ci nit ñi nga xam ne dañoo négatif ñu jara moytu lañ, parce que boo leen moytuwul doo réaliser dara ci sa dund. parce que fu ñu toll ñoom yàlla da leen di may inspiration ñu mën a wax loo xam ne dana yàqal doomu aadama, dañuy démotiver doomu aadama yi. kon képp koo xam ne da lay démotiver muy nit koo xam ne ku négatif la, na nga ko sori. na nga jege nit ñi nga xam ne dañoo positif, ñi nga xam ne boo leen jegee da ngay yokk, comme nitu yàlla yi. boo leen jegee seen waxtaan lu lay yokk rek ci lañ la jëmale, wala borom xam-xam yi, ndax nitu yàlla ak borom xam-xam bokkul. borom xam-xam bu jëfe xam-xamam mooy dem ba nekk nitu yàlla. ni ki noonu tam borom xam-xam bi nga xam ne mi ngi jëriñ nit ñi ci xam-xam, kooku jar na jege pour nga mën a jëriñoo ci xam-xam boobu. nga jëriñoo ci xam-xam boobu, ndax yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. xam-xam lu mu mën di doon gëneel la. moo tax borom xam-xam bu mag dafa am ku ko doon saboté naan ko maa utitu min al ilmi illa xalila. xëy na da koo fiire, ndax xam-xam moom boo ko amee il faut ñu fiire la, ndax bokk na ci liñ añaan fa mu njëkk a feeñee xam-xam moo ko fa génne, muy iblis nga xam ne jaamu na yàlla lu toll nu ne ci àdduna. waaye teewul ba yàlla joxee aadama xam-xam ne malaaka yi su jootal leen ko ngir ngëneel bi ma ko jox, moom dafa bañ. fiiraange moo ko jàppoon ak kañaan ak rëy. kon xam-xam comme moom la njëkk a iñaana doomu aadama, yow mi nga xam ne yàlla dénk na la ko aussi, wala yàlla xiir na la ci nga koy gëstu, xamal ne doo mucc ci iñaan googu, doo mucc ci fiiraange googu, waaye yaa xam noo koy gérer. kon su boobaa jege leen ñoom borom xam-xam yi ngir di jëriñu ci ñoom. boo amee chance, boo amul chance nag mun nga bañ a jëriñu ci ñoom, ndax xam-xam moom ku am chance rek moo ci mën a jëriñu. ndax nit dana am xam-xam bay tuur, nga dégg nit toog fee naan xamul dara ak nii lay def ak naa lay def, fekk kooko di saboté moom moo amul chance pour jëriñoo ci xam-xamam. waaye boo ko nangoo rek mën cee jëriñu. nangu googu nag moo jafe. beneen bi mooy kon nit ñooñu nga sori leen, di jege nit ñi nga xam ne dañoo positif, ñi nga xam ne dañ lay yokk ci sa àdduna. booy waxtaan ak ñoom maanaam da nga ci jëlee loo xam ne dana la jëmale kanam. juróomeel bi mooy di jéggale di jéllale. waaw di jéggale di jéllale, ndax kiñaan ak mbañeel goo xam ne loo xam ne yàlla daf koo bindaale doomu aadama la, munul ñàkk. bu fekkee yow koo xam ne la yàlla bind na la ngir nga war a avancer, ngir nga war a nekk koo xam ne ku ñuy tudd nga, il faut munul ñàkk nga am ñoo xam ne dañ laa iñaane. waaw mun nañ jógee fu nekk nag, mën ngaa dajeek ñoom fu nekk, waaye su boobaa ñoom keñaane googu ñu lay keñaan mën na def ci yow yëg-yëg yoo xam ne yu négatif la. waaw parce que bu fekkee yow nit moom ci boppam boo gisee nit bañ la wala mu iñaane la te defoo ko dara, loolu yow dana am lu mu joué ci sa psychologie. da nga toog xalaat kii lan moo tax mu bañ ma, lan laa ko def, lan moo tax nit jékki-jékki rek bañ nit sans benn explication. loolu dana am lu mu def ci nit ki. waaye loolu li lay ciy dimbale mooy nga jéggale te jéllale. waaw nga jéggale te jéllale. moom ci boppam moom mi koy def moom moo dul amati jàmm. waaw laysa li xasudin raha wala li sayyi'il xuluqi suudat. ki nga xam ne dafa añaan du mos a am jàmm, waaye tamit ki nga xam ne dafa ñaaw jikko tamit kooku du mos a nekk sang. te iñaan moo yóbbu nit ci ñaaw jikko, di def yoo xam ne sax ëpp na. kooku maanaam li lay dimbale ci ñoom mooy ngay jéggale, mel ni fàtte seen existence comme niñ ko waxee woon sànq. nee na yëg-yëg yooyu kon fii ak mi ngi nekk ci yow, maanaam yow doo mos a neexle. ngay bàyyi xel diw iñaane na ma, diw soxore na ma, su boobaa yow loolu doo mën a neexle. li lay may jàmm kay mooy nga jéggal leen, fàtte leen, te moytu nag ñu xamal la luñ la yàqalee, wala ñu xam fuñ lay jaar pour mën laa yàqal. moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibrahima al-Fiqi yi daf ne maanaam négativité dafa nekk loo xam ne dafa gaar doomu aadama, waaye nekk loo xam ne lu naturel ci moom. yàlla ni mu bindee doomu aadama ci nature bu set la ko bindee, nga xam ne donte sax yooyu dañ koo bindaale doomu aadama, waaye cosaanu doomu aadama dëgg mooy xol bu set, xol bu laab, ak jéggale ak jéllale. kon na nga fexe ba dellu sa bopp foofu te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo iñaan. juróom benneel bi mooy lépp lu la yàlla xéewale nga sant ko ci, di sant yàlla ci ay xéewalam.
ndax yàlla nee na bu ngeen ma santee rek ma dolli leen. feeg yaa ngi gis xéewalu yàlla di ci sant rek kooku maanaam dana la may xol bu sedd, xol bu dal, xol boo xam ne bu dal la. bokk ci ñi nga xam ne shakur lañ, dañoo saxoo di sant, bu neexee ñu sant, bu naqaree ñu sant. moo gën shakir. shakur moo gën shakir. shakir mooy koo xam ne bu neexee mu sant, bu naqaree mu noppi wala mu xalab. waaye shakur mooy koo xam ne daa iman day sant. yàlla nag wax na ci alquran ne wa qalilum min ibadiya shakur. ñu néew ci sama jaam yi ñooy ñoo xam ne dañuy sant. juróom-ñaareel bi mooy ngay jéggale, maanaam ngay sa jëf, maanaam ngay jëf comme ni nga mel, bañ a def benn takalluf mooy ngay def loo xam ne gëmoo ko waaye nit ñi lay xool wala pour nit ñi ñu ne kii nangam moo tax nga di ko def. lépp looy def na nga ko def ci bëgg, waaye na nga ko def comme ni nga ko sentiree. yow nekkal yow égal à toi-même. waaw nekkal yow ni la yàlla bindee, mais bul jéem a mel noo melul, nu la yàlla bindeewul. ni ki noonu tamit di nëbbu yenn sikk yi ak yu mel noonu. dëgg la ku nekk da ngay jéem a nëbbu say sikk ci kanam nit ñi, mais am na yoo xam ne jarul di nëbbu wala di wane noo xam ne meloo ko, ndax jikko moom du nëbbu. waaw jikko du nëbbu, ndax am na nu ko woykat ba waxee wa mahma takun imri'un min xaliqatin wa in xaalaha taxfa ala nas tu'lami. jikko loo ko nëbbu bu yàggee dana feeñ. kon nit ki booy jëflanteeg moom na nga ko wan yow ni nga mel, na nga fexe sa jikko rafet nag, waaye bul wane loo xam ne gëmoo ko yow. bokk na ci li xam ne dalay may jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram mooy yow nga wane naka nga mel, bañ a def benn takalluf. bokk na ci loolu maanaam li nga xam ne moom nga yëg nga di ko génnee. loolu nag xëy na point boo xam ne la ñëpp duñ ci d'accord. maanaam loo gëm rek moom ngay génnee, bul génnee ci sa bopp loo xam ne gëmul. maanaam bañ a dund ak naafeq baaxul. wala wax ci kaw wax ci suuf, bu nit ñi teewee nga wax lii wane lii, waaye boo demee boo wéeteeg sa bopp wala boo wéeteeg say nit di wax ci ñoom leneen, kooku naafeq la, kooku hypocrisie la, baaxul. kooku lu mat a bàyyi xel la, baaxul. beneen bi mooy ngay wax maanaam sa bopp, nga tàmmal sa bopp di déggal sa bopp ay expression yoo xam ne yu positif la. expression yu positif nga di ko déggal sa bopp bi, maanaam bañ a toujours di jàppee sa bopp koo xam ne munoo wala koo xam ne dafa incapable. déedéet, jàppee na yow da ngaa capable. nit nga, yàlla daf laa bind. ñi réussir fépp foo xam ne mën nañ fa egg yow mën nga fa egg. lépp luñ mën yow war nga koo mën a def. toujours am volonté, ndax waykat bi day wax ne innama ta'xuzu dunya xilaaba. waaw sëñ Cheikh di ko firee ne, sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm, mu di koy firee ne àdduna du jox ku koy raay. waaw ku koy bërikat rek lay jox, maanaam koo xam ne ñeme na di bëri, kooku lay jox. pour nga am ñeme googu nag ak ba mën a bëreek àdduna, il faut sa biir nga positif, tàmma sa bopp yenn expression yi. même sax bu fekkee da ngay toog di ko waxantu baax na, xam ne yow ko capable nga, nit nga comme nit ñëpp, mën ngaa réussir comme ñëpp. loolu lu mat a bàyyi xel la. sànq bi ñuy wax ci affaire kiñaan dañoo fàtte leeral li ñuy wax irtibaat ak xasad bokkul. irtibaat mooy nit am dara, yàlla may ko xéewal ak teraanga, yow it ngay góorgóorlu di xool ay jaar-jaaram ngir mën koo roy, ngir am la mu am wala sax nga ëppale ko. kooku lu baax la, sharia encouragé na ko. waaye xasad nag mooy ngay nit am dara nga soxore ko, ngay fas yéene ci sa xol ne lim am yàlla na ko ñàkk, wala nga yéene ko mu ñàkk ko, donte sax defoo benn effort pour mu ñàkk ko, mais yéene nga ko mu ñàkk ko rek. kooku kiñaan la, nga xam ne day lekk yiw yi comme ni safara di lekkee matt. waaw kon loolu lañ indi woon tey ci seen waxtaan, juróom-ñeenti mbir yoo xam ne boo ko saxoowee rek incha allah da nga am jàmmi xol, jàmmi xel, jàmmi yaram, moo lay permettre nga avancer di guddal sa fan. kooku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. kon seen mbokk seen xarit Mouhamed Mounir Niang la woon fii ci Leral Plus TV. di la ñaan ngeen gën a abonné, gën a partagé, gën a aimé vidéo yi, di am njort bu rafet ne vidéo bi neex na leen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.